Et d'informer aussi toute personne qui s'intéresse à notre société. Donc, il est très important d'informer aussi les politiciens, les administrateurs et autres décideurs politiques. Et vraiment, il y a de l'information dans cet ouvrage. Alors, prof, en tant que sociologue maintenant, quel message tu as pour que ce pays, le Sénégal, connaisse le développement? Tout à l'heure, j'écoutais M. Biram Kamara qui parlait de son terroir. Mais cet exemple est valable aussi pour tout le Sénégal. Quand vous dépassez Diamniadio, le Sénégal, c'est le Moyen-Âge. Dakar et le désert. Dakar, c'est le désert. Il n'y a pas 3 jours, j'ai pris la route entre Nioro et Karaïb. Mais c'est vraiment le 16e siècle. C'est pas possible qu'à cette époque-là, à notre époque aujourd'hui, qu'on ait des routes. Cette situation est intenable. Pour aller à Kéitou, le mausolée de Cheikh Anta, c'est difficile. Aller en Casamance aujourd'hui, surtout aujourd'hui, c'est difficile. C'est vous dire que notre État a beaucoup de choses à faire, à régler surtout ce problème de transport, le pont de la Gambie. Je crois que c'est très important. Moi, j'étais en Casamance il y a quelques jours de cela, et je me suis amusé à compter le nombre de voitures, le nombre de camions entre Karaïb et le Bag. J'ai compté au moins 155 gros camions qui étaient là pour passer de l'autre côté et remplis de marchandises et autres là. Donc à notre époque, on ne peut pas continuer à vivre cette situation de précarité. Donc il faut que le gouvernement travaille. Il faut qu'il travaille. Je crois, il faut qu'il travaille. C'est très important parce qu'il faut quand même trouver une solution à cela. Absolument. Et qu'on voit des choses concrètes, que ça ne soit plus juste des paroles. Des paroles, justement, que vraiment c'est très important parce que nous qui vivons en Casamance, nous qui habitons en Casamance, on sait ce qui se passe. Absolument. Il y a un problème de transport, un problème de pauvreté qui se pose. Il faut chercher au moins peut-être pour contourner la Gambie. Ah, ça, prof, c'est un message très fort et il faut impérativement que les autorités prennent conscience de cela. C'est leur travail parce que ça, ce ne sont pas des privés qui doivent le faire. C'est pas les privés, c'est à l'État de le faire. C'est une mission régalienne de l'État. Ah, absolument. Oui. Bon, Birane yow ban message ban dénkaane nga mu leer. waaw bu ma bëgg mu leer mooy comme lu sama mbokk mi wax sànq mooy que yoon problème la foofu ak pauvreté problème bu mag a mag la pauvreté mi nag man jàpp naa ne comme état bi dafa am lu mu taxawal muy FONGIP ak BNDE. te saa yoo waxee ñu ne ñoom 80% seen programme mooy mbay mi ak càmm gi. te boobu ba léegi defuñu si dara premier ministre bu ñëw boo defee déclaration générale politique loolu ngay wax mbay mi càmm gi napp gi mais ba léegi nii dara avancé si dara yoon bi muy wax nii mooy Dingaraay ak Kër Ayib waxuma sax Fatick ak Kaolack mais Dingaraay Kër Ayib bi mu yàqu ak léegi ëpp na 17 ans. bi mu yàqoo léegi boo fa jaaree Tungo da nga naan fii du Sénégal. xoolal Fatick Kaolack rek. mais Fatick Kaolack mais Dingaraay Kër Ayib moo gën a yàqu foofu mais état bu ko defarul. ba 2017 jarul muy def campagne foofu parce que mënu fa jëlee benn xob mënta nekk parce que Sénégal yi léegi lu ñu bëgg mooy ku liggéey ñu gis ko. mais ku liggéeyul kenn du la wooteel loolu mooy dëgg. nit ñi dañoo sonn instant mbay mi ci boppam dafa dee il faut ñu jàppale leen pour ñu gars yi mën a suqaliku parce que pauvreté bu fa nekk Tunkara bu fa demee sa yaram day daw maa ngi lay wax sànq naa la mbiri na sa wax seen hôpital ba mais boo fa demee tey Tunkara nga gis jigéen ñi nu ñu fay ràññee. di loolu dëgg la moom kay il faut ñu indil yooyu yëpp. il faut ñu indi ay solutions saafara bon comme léegi am nañ premier ministre ak gouvernement bu bees président nee na dañ gën a war a orienté ñi ministres yi lay doon doxee donc orientation bi baaxul woon léegi orientation bu bees amaana yooyu yëpp dina jàppandi. amaana ñu ngi dundee yaakaar. ñu ngi lay gërëm di la gërëm nag bu baax di la sant bu baax waaw gërëm la yow Birane Kamara baykat nga fële ca Nioro. Un grand merci au professeur Moustapha Tamba qui a écrit un ouvrage magnifique vraiment très détaillé en profondeur sur la sociologie au Sénégal que je vous recommande vivement bàyyi leen léegi ak seen jàngal bu njëkk si bés bi. mbokk yi tey suñu taxaw seetlu ñu ngi si ànd ak Djimba Fall moom mi ngi nekk si centre polyvalent bu Kër Massar Djimba ñu ngi lay nuyu la dalal la ziar. ñu ngi leen di fay. waa Kër Massar yëpp. waa Kër Massar yëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu téléspectateurs yëpp. léegi waa Kër Massar yëpp ñu ngeen di nuyu foofu moom samay waa kër fa nekk. ñoom Adja Dramé ñoom Codou Sow ak waa kër gi. Moustapha. Djimba. kii moom centre bi depuis kañ la.
centre bi en fait depuis 2009 lañ ko créé woon. centre bi lan lay def. centre bi dafa bokk ci ce qu'on appelle mesure d'accompagnement yi nga xam ne premier déguerpissement yi nga xamoon ñoo amoon en 2001 Pikine Irrégulier Sud bi ñu leen jëlee foofu noonu yóbbu leen Kër Massar avec 3 tranches première tranche deuxième tranche troisième tranche donc centre bi dafa bokkoon ci mesure d'accompagnement yi nga xam ne moo waroon accompagner projet boobu noonu. léegi centre bi ñu fay ne lu ñuy def. donc projet bi ma wax ci centre bi d'abord projet bi KfW moo ko financé woon la coopération allemande boole ko ak fondation droit à la ville mu nekkoon maître d'œuvre bi avec la ville de Pikine donc ñu installé ko fa depuis 2009 ñun ñu commencé fonctionner depuis 2011 di fonctionner si 11 filières 11 unités de base donc couture coiffure restauration on a le préscolaire am nañ benn salle musculation am nañ bibliothèque am nañ aussi salle informatique am benn terrain multifonctionnel am arène de lutte ak salle polyvalente pour conférence et soirée. Ensuite am benn salle alphabétisation. maanaam daal loolu mooy filière yi nga xam ne nii. moom moo tax a jox centre bi. ñaata nit ñoom ñoo fay ne di fa jàng at mu ne. bon il faut dire que 2011 2012 amoon nañ ci filière couture 17 filière coiffure 10 restauration kenn ak préscolaire 37. centre bi kan moo ko uuf. centre bi mu ngi nekk ci tutelle ville de Pikine. d'accord yéen activités yi ngeen di def noonu. ndax waa Kër Massar yi ñoom ñëpp xam nañ ko nit ñi leer na seen bopp lan la centre bi lan lay jëriñ. bu may tontu ci question boobu dinaa xaw a nuancer tuuti tantôt damay wax ne xam nañ ko tantôt moo wax ne xam nañ ko parce que à chaque fois ñoom bu ñu la soxlaa ci soxla bu ñu mën a nekk dinañu ñëw mais parfois aussi da ngay daje di nga dem ci yenn séminaire yenn réunion nga wax affaire centre bi ku nekk jàpp gémmiñam donc nga xam ne am na ñu ko xamul. bon kon yéen am ngeen liggéeyu. jokkoo am nañ liggéey vulgarisation bu mag boo xam ne war nañ ko def. c'est vrai. personnel centre bi ñu xarañ lañ xam nañ seen liggéey. waaw xam naa ne xereñ bi demee noonu parce que sama genre gi ñoo fa nekk te ñun xereñuñu lool. donc yow foo jàngee li ngay def liggéey bi ngay def. bon def naa ko comme fi ñëpp di jàngee Sénégal faire suma cycle élémentaire à sama dëkk Mboudaye Tawa dem jàng cycle moyen à Kaolack ak secondaire dem université xaw a toog. waaw macha allah léegi yow lan nga bëggoon mu leer ci bopp nit ñi jëmee ci centre. li ma bëggoon mu leer daal mooy que le centre bi mu ngi foofu noonu. et que pare na pour former parce que suñ cible ñun c'est les enfants en déperdition scolaire. képp koo xam ne njàngu enseignement général bi raw na la ñëwal nga am métier au moins. ñun loolu mooy suñu waaw ñun loolu mooy suñu liggéey. képp koo xam ne enseignement général raw na la daal ngay góor ngay jigéen on te propose un métier. waaw. ah loolu de am na solo. waaw am na solo. vraiment mais du waa Pikine rek la concerné. non parce que du waa Pikine dans la mesure où dinaa defal publicité ñeneen ñi le centre là la ville de Pikine am na ci ñeent. fan. am na ci ñaar benn Médina Fass Mbao. benn bi Samsam Dimat ak benn bi Thiaroye Gare. donc yooyu yëpp xam nga loolu dafa am solo parce que tey banlieue bi. bëri dañuy wax problème majeur man li ma jàpp. ginnaaw infrastructure yi. loolu c'est vrai problème. mais problème majeur mooy bañ a jàng. parce que xale bu jàngul. amul métier mais njaaxum bu ne mën na ci dugg. exactement et puis li ci gën a intéressant mooy que le centre propose un tarif bu nga xamee ni kenn mënu ko concurrence. mooy ñaata. parce que par exemple à la place de 35 yi nga xam ne nii par exemple ñiy def école de restauration moom la ñuy fay ñu on propose 5000. donc kese. weeru ne junni. les coiffeurs ñoom ñu ngi fay 4000 couture 3500. préscolaire 2500. am na sax benn tarif social boo xam ne nii 1000 francs la pour ñi nga xam ne wóor nañu ne ñii vraiment moom mooy loolu. parce que la zone également. c'est une zone un peu diminuée. parce que ñu ngi sës ak Mbëbës. on a les quartiers polarisés de Darou Salam et cetera les tranches. waaw foog nga jàppandal il faut ñu jàppandal. mais loolu moom dëgg lu jàppandi la. am na sax luñ ci boolee. loo xam ne bi ñu ñëwee aussi amoon nañ problème sax pour am élève malgré le tarif bi ma la wax nii. amoon nañ problème pour am élève ce qu'on a fait dañu dajale les femmes
parce que dinañ wax nañ après on s'est dit que peut-être jigéen ñi bu ñu fi ñëwee rek seen doom dinañ ñëw. Ensuite on a regroupé les femmes en GIE. Donc am nañ 15 GIE yoo xam ne dañ fa affilié. ñu utal leen ay formation si ay coopération chambre de commerce ONFP et cetera utal leen formation bu ko defee ñu formé wu en transformation fruits et légumes. Donc ñoom ñu ngi fay mëne seen activité. loolu am na solo. loolu am na solo vraiment ñu ngi boo fa ñëwoon tey jii ña ngeen dinañ kontaan trop. parce que waaw man mi xam naa war naa yegg si ba foofu. boo fa on vous invite vraiment. war naa yegg si ba foofu. bu soobee yàlla ñu jokkoo si wàllum développement. voilà bëgg naa loolu moom dina mën a. looy jeexalee Jimba. nuyu sama waa kër. kon waa kër gi yëpp ñu ngi nuyu. samay soxna. ñaar soxna nga am. non ñaar la am. waaw da ngay waajal yeneen ñaar wala. En tout cas du religion musulmane laa tànn. te du ma gedd dara lu ma jox nag. ah yow mi de ñaar ñooñu nañu xam ne ñeneen ñaar ñi soreetuñu ñu bàyyi léegi ak seen vidéo du jour. Voilà donc maa ngi nuyu aussi bépp personnel bu nga xam ne ñu ngi ci centre parce que personnel bi également vraiment il faut dire que loolu c'est le problème parce que waxoon naa dinaa wax problème bi mooy que amuñ benn prise en charge également li ma la wax noonu si la filière di fonctionner ci la ñuy fay également monitrice yi. Très bien mais loolu je pense que waa kii ville de Pikine. donc la tutelle ñoom nañ ñu dégg donc dimbali ñu ci fànn boobu noonu donc ma nuyu ñëpp. aywa ñu bàyyi leen léegi ak seen vidéo du jour. mbokk yi tey suñu taaw seetlu ñu ngi si ànd ak Serigne Mbacké Mara Serigne Mbacké Mara moom moo jiite solidarité sans frontières kuréel la goo xam ne moom day yëngu si wàllu jàppandal sëñ Mbacké ñu ngi lay nuyu la dalal la ziar. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamina donc ñoo ngi leen nuyu ginnaaw bala ñoo nuyu nag ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Cheikhul Khadim di ñaan itam ñi nga xam ne nii ñoo ngi ci koor gi yàlla dugal leen ci ak jàmm yàlla génn ñu ci ak jàmm te réew mi itam yàlla def ci jàmm. waa Taïf yëpp ñu ngi leen di nuyu leen ziar di fàttaliku
booleemu ñoom taxawaay bi nga xam ni am nañ ko si wàllu xam-xam